tay ji sun benen émission ñu invité wat benen daanan ci daanan yi ñu koy wax goro goro sama dom nday sama xarit lepp rek lay def lu mu len may tay ji ren dotul doy goro aji ndizar tay fo ñoo gaay contane bi ci yow billahi bi nak benn way la waji da fa meun satch ba nga xamni ndaysan waji dem dindi dindi fekk peuli don mang say satch fek gel ben l200 yap ci adina bay di daw di daw serveur bi daw di daw ñu ñow ba ci biir all bi rek ñu wérante fi fan la ndakata amna ben liru bay bu nekkon ci giraw mboto bay bi dal mo topasi ak rek na way fi di nindi man bobu la fa joge ndindi gay bay mo la bay bi mo ni fi way nindi Sama lah, misal presenter mana? Sama. Kita habis santai lah. Ah, macam lagu bola ke? Sama. Tapi direct lah darah bola ke.